jëf mbokki Sénégal mbokki internet mbokki bàyyi xel MPROD TV tey nag mbokk yi dañoo doxantu ñëw ba Touba dëkk bu sell bi dëkk bu màgg bi waaye dëkk bu tedd bi fekk fi koo xamante ni jàmbaar la ñaankatu yàlla la wàllum faj def na ci lu ne ay baayam ak ay maamam daan yëngu ci faj nga xamante ni Touba ak li ko wër ku masaana tawat rek xel yëpp ci maamam lay dem waaye xel yëpp ci waajuram bu góor lay dem. moom nag yàlla dogal mu yor yëf yi di ko doxal boobu ba léegi Touba gépp jox ko bopp Touba ak li muy yaatu yaatu ak li muy doon dëkku xam-xam ku fi feebar wala benn jàngoro gane si la rek sa xel du dem ci kenn ku dul Serigne Yadaly Ndiaye góor yàlla di jàmbaar di ñaankatu yàlla Serigne bi am na loo xamante ni nag am na ci dëkk bi jamono ji ñuy wax ak yéen war nañ ci waxtaan waaye laata loolu dañu bàyyi askan wi seetaan nga nuyoo ak ñoom ñu soog a dugg ci waxtaan ni sëñ bi ñoo ngi lay ziar di la bàyyi xel baax a baax. maaleykum salaam ku baax maa ngi lay fay. di la nuyu di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp di nuyu suñu cameraman bi ak ñi ñuy seetaan ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. sëriñ bi tey ma bëgg ñu waxtaanee li nga xamante ni mooy wàllum feebar wàllum jàngoro nga ne ma nit ñu bëri ñu ngi tawat nit ñu bëree di sàggane ndoxum siti te xamuñ ne ndoxum siti bokk na ci feebar yi gën a bon ci doomu aadama bi nga ne ma ndoxum siti sëriñ bu ko mënta faj nekkoo sëriñ nga ne moom laay njëkk a faj ci doomu aadama bi sëñ bi ndoxum siti ana naka nga koy fajee ba nga wax ne ndoxum siti jàngoro la joo xamante ni ku ko mënta faj nekk góor sëriñ. waa jërëjëf ku baax maa ngi lay fay di santaat yàlla baax di julli ci yonente bi di tontu ci sa laaj. xam nga jàngoroy ndoxum siti nekk na loo xamante ni lu sonal askan wi la. néewaay na it nit kuy dox te amu ko. kim dalit ni mu ko mën a sentir ci yaramam di nga gis koo xam ne siti bi dafay nekk ci moom di jàpp yaramam muy tàng di tayel di diis weyul tànk yi di ñuul xarante baaraam yi di xar di xesan deru tànk bi di ñuul di xub mbaa muy def ay weex-weex yi di def ay taas ci tànk bi mbaa muy jàpp say óom muy metti di jàpp say poqutaanu suuf muy metti mbaa muy xesan dañ na dem ba jàpp awra ku góor awra wi di tuuti di dellu ba mel ne bu xale wala su jógee di gaaw a wàcc di nga gis koo xam ne siti bi dafay dem ba def ko maanaam mettitu bopp wala mettitu ndigg wala bopp bi di lel wala loxo yi day dëgër wala weewu loxo yi day ñuul nekk na jàngoro joo xam ne nii li muy def ci yaramu doomu aadama bari na képp koo xamante ni yàlla suñ borom dogal na nga am ko foo mën a nekk wala nga mën a ñëw suñu kër incha allah rabbi boo ñëwee dañ la koy fajal ba mu wér nekk na nag jàngoro joo xam ne jàngoro ju naqaree faj la waaye ci ñun jàngoro ju neex a faj la waaw. sëriñ bi xam nga am na dëkk yoo xamante ni dañ leen a xamoon ci wàllu garab waaye xam leen ci wàllu cosaan muy fu mel ne Guinée yàlla dogal na bi nga demee Guinée ñu gis ne fan ya nga fa def yàggul waaye am na malade yoo xamante ni dañ leen doon jëlee ca hôpital ba. di leen andi nga leen di faj ci li nga xamante ni mooy wàllum hémorroïde parce que hémorroïde dafa mel ne hôpital xam-xamam daf cee desee bëree hémorroïde ñu bëree bëri dem nañ ba xam ne nekkate cosaanu base bi ren la mais ren boobu yàlla daf la may nga trouver ko mu nekk nag lu jafe nga xamante ni Touba ak dëkk yi ko wëraan fu ne la nit di takkee saret waaye fu ne la nit di jóge ci monde bi di ñëw ngay koy faj ci li nga xamante ni mooy hémorroïde nga weddi li nga xamante ni mooy ñenn ñi wax ne hémorroïde du wér yow nga ne hémorroïde day wér ba pare andi ci résultat waa Touba gépp di la ci sant di la ci gërëm sa secret bi nekk ci fajum hémorroïde. waaw secret bi mooy def lu wér gëstu xam-xam bi dond ko ba noppi jàng ko ndax dond baax na waaye soo jàngee mu gën a wér gëstu mu gën a wér day gën a baax man garab yi nga xamante ni moom laay fajee yàlla suñ borom dogal na man maay taal sama oto dem ci àll bi wuti ko. auzubillahi mina seytaani rajim bisimilahi rahmaani rahim mbokku taaliba yi ñu ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant ginnaaw nag bi ñu jógee Touba ànd ak fii Serigne Yadaly Ndiaye médecin traditionnel ñëw ba àll kër Gàmbi bi nga xam ne lu la tee dugg Gàmbi bëriwut tey nag si ñu àndoon nag suñu idaali ñëw si àll bi di wut garab bu ko defee dañ koy topp rek xam naa mu expliqué ñu garab yi nan la demee ndax garab bi wax dëgg fa yàlla ni ñu koy gisee ñor na ko lool ndax si suba ba tey ñu ngi si garab yi suñu Yadaly ñu ngi lay siyaar lay jox sa wàccuwaay ginnaaw bi ñu la nuyoo. waaw jërëjëf Birane maa ngi lay delloo nuyu di la fay day am kontaan te mbégte bu baax ci gunge bi ñu gunge ci àll bi fii nga xam ne fii moom ñun nan ko lool àll bi ñun ndax njariñ yi fi nekk ak xéewal yi fi nekk tey moom dañ koy ñëwoon rek pour wut ci ay garab pour liggéey ko pour ñi nga xamante ni ñooñu am ci ñun yaakaar di dagg seeni nelaw
garab it dafa am tur am sant garab bu nekk dafa am xeet nit amee xeet comme nga ne kii lii la kii lii la kii lii la noonu la amee si garab man nag yàlla dogal na samay garab man maay dem wutali ko sama bopp jënd ko waxtu wi ma ko war a jënd bis yi ma ko war a jënd na ma ko war a jënde su ma ko composé ki am hémorroïde nga xam ne hémorroïde bi dem na ba def picc ci suufam wala biir bi di def ay ballottement yaram bi di diis di taayal di ko def mettitu ndigg wala mettitu bopp wala yaxu digg ginnaaw gi di metti wala mu dem ba wàññi kàttanam ci wàllu sëy wala mu dem ba di def gémmiñam di am xet wala muy rëyal biiram wala bu dee dem toilette lu wow mooy génn wala mu mën a toog ñaari fan ñetti fan yoo xam ne du dem toilette ba pare bu lekkee muy yéex a rees di nga gis koo xam ne hémorroïde bi daf koy jàpp dem ba nga xamante ni daf koy ñiisal jeexal ko am na fu muy dem ba àgg ba def picc bi bu dee saññe daanaka da ngay dem ba manqué deret parce que picc bi li muy tuur si deret day bari képp kum dal mu ne si biir wala mu ne si biti su demee ba wàññi sa kàttan dañ koy faj su ko wàññeegul dañ koy faj waaye buñ koy faj moom ak traitement ndoxu siti bi la ñuy boole faj ko ba mu wér si kàttanu yàlla ak mbaaxam incha allah. mbokk mi yow mi nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew numéro téléphone sëñ Yadaly Ndiaye góor yàlla moo nekk noonu ci suufu écran bi 77 122 77 60 am na WhatsApp wala nga woote ci 76 842 74 72 jàmbaar la ñaankatu yàlla la sëriñ bi ay jamono dañ daan gis kilifa yu bëree bëri buñ masaana jur seen doom ba seen doom nekk waxambaane ba toll ci takk soxna dañ ko daan yebal ci sa wayjuru góor yi bu ñëwee sa wayjur ñaanal ko ngemb ko ci wàllu kattan ndax bu ñu nee sëy bokk na ci li nga xamante ni mooy wàllu kattan waaye bokk na ci li nga xamante ni mooy wàllum am doole secret kattan boobu nga xamante ni sa waajur yoroon na ko ñu dégg ne secret boobu jamono ji yaa ngi ci bay waar lu bëree ndax tële dafa bëri sëñ bi est-ce que mën nga ñoo ñëwal ci liy tëleel nit ak nit bu tëlee ba pare lan moo nekk saafara si ko war a saafara ba saa suy jëflante ak soxnaam rek di ci jëlee ndam waaye di ci jëlee bànneex di ci jëlee tawfiix ak ndimbal ak aaju faju waa jërëjëf xam nga jàngoro yu tële ak jàngoro yu néew kattan dafa doon ñaari tawat yoo xam ne xaw naa am différence tële mooy ki nga xamante ne ni dafa mënoon dem ba si biir mënatut mbaa mu judduwaale tële loolu nag bëri na ñu ne du wér waaye fi ñu ko teg mooy si sunguf ak reen li ciy faj tële kese si sunguf ak reen man boog xaw ma ko waaye si alxuraanu karim man dama siy faj nit ki judduwaale tële ba mu wér su fekkee ki nga xamante ni dafa manqué kattan si wàllu sëy comme mi ngi mel ne ki nga xam ne nii mànniwoom dafa oyof wala mànniwoom dafa tuuti wala ki nga xam ne awraam dafa tuuti di dellu ba mel ne bu xale wala su jógee di gaaw a wàcc wala ki nga xam ne day sëy di gaaw a pare wala ki nga xam ne bu dee sëy day sonn wala ki nga xam ne bu sëyee ba pare mettitu biir daf koy dal wala ki nga xamante ni bu sëyee benn yoon daanaka dina toog ay fan du soxla soxnaam léegi nag loolu bu demee ba àgg fenn fi soo ko fajul mën na laa jural tële waaye ki nga xamante ne nii maanaam mooy fawe boppam maanaam ndax jamono ji léegi ni ñuy dundee bëri na si néew doole goo xamante ni ci wàllu lekkin gi rek dina koy sabab am na si it jàngoroy ndoxu siti bu demee ba commencé jur hémorroïde dina sabab néew doole ci wàllu sëy su fekkee wàllu rab bi la bi nga xam ne dafa nekk si nit ki di fawe boppam mbaa muy gént di sëy wala maanaam fu mu wéetee xelam di nekk ci jigéen ba bu fayewul boppam ba màndiwam génn du mën a nelaw loolu rab dina koy def bu yàggee dina jur tële ku mu mën a doon mu nga koy sentir noonu si kàttanu yàlla ak mbaaxam boo ñëwee ñu fajal la ko ba mu dañ incha allah. ñu fajal la ko ba mu wér. waaw sëriñ bi ci cadre sëy boobu la ñu taxaw tuuti ñu waxtaan ci li nga xamante ni mooy boole am na ñu naan nopp sëñ Yadaly Ndiaye nopp yàlla da ko cee may bu ñu nee nopp mooy boole ay nit. parce que léeg-léeg dañuy gis comme loolu am ci maire yi nga xamante ni ñaari nit bu ñuy dem di sëy ak li am ci église yi ñu dem taxaw nga waat ma waat ku góor ki waat ku jigéen ki waat ñu waat ne fas yéene wuñ bàyyante loolu dañuy gis ñu bëree bëri di ñëw sa kër Touba bu ñu waree sëy jëkkër ak jabar d'accord nag ñoom ñaar ñoo ci d'accord ngir nga defal leen loo xamante ni ba ilaa yu mi diina duñ bàyyante danga may suul wala ma suul la secret boole boobu laa bëgg nga andi ci leeral ba pare ñaax ci Sénégalais yi ba képp kuy sëyati mu dem fexe ba mook soxnaam kenn ku nekk ñu defal leen loo xamante ni daf leen ni boole ba du ñu tàqalikoo safara ay seytaane du mën ci ñoom dara ba ñuy xëy di xàjjali ko. waaw xam nga diggante ñaar ñu bëggante su fekkente ni mënuñoo àgg foofu rek mbëggeel ga des na. ndax ay nit mbëggeel dafa doon loo xam ne lu xaw a complexe la waaye lu am valeur la
su fekkee yow mi nga xam ne yaa bëggante te munoo def ci seen diggante loo xamante ni ala kulli al dee leen di tàqale daa mel ne yow kon kii lim nekk moo gën a dëggu li si morom li keneen ki nekk ci misaal ki nga xamante nii dafa am soxna bëgg yàgg ak moom à vie am na boole yu ñu leen di defal yoo xam ne si kàttanu yàlla ak mbaaxam buñ ko defee incha allahu rabbi seen sëy dina am jàmm xuloo du am werante du am xeex du am te incha allahu rabbi dinañ yàgg kenn kay dem bàyyi fi kenn ki sëy ba soog a tas waaye diirub ñu ngi dund ñoom ñaar duñ tàqali ko ba léegi ki nga xam ne nii dafa deful loolu yor soxna dama dem ba nga xamante nii soxna si njaboot na ak moom soxna si di génn ay tànki bukki di wor mbaa muy kii mbaa ku góor ki dem ba si biir di génn ay tànki bukki ñooñ dañ leen di defal ay boole yoo xam ne suñ lee ko defalee si kàttanu yàlla juróom-ñaari fan dañ lay àppal lu mu dëgër bopp si kàttanu yàlla buñ ko defee li ñu koy def day ñëw juróom-ñaari fan ki nga xamante nii nag moom day bëggante nga xam ne da nga koo bëgg rek ngir fooyee ko man du may def lool ndax ab jullit la alxuraan laay liggéeyee ki nga xamante nii daal da ngaa am sa soxna njaboot ak moom mbaa nga takk ko ba pare muy génne tànk bukki mbaa nga am sa soxna déggoo ñàkk am wala ki nga xam ne dafa am kër ga di bëri ay coow mbaa déggoo ñàkk am ci ñaari soxnaam wala góor gi nga xam ne nii dafa am ñaari soxna bu ayee si kii man si moom dara bu demee si kee du man si moom dara si kàttanu yàlla ak mbaaxam lu wér a wér lan siy def loo xam ne ki nga xam ne moo ko yittewoo su ñëwee ak fu mën a nekk dañ koy liggéeyal ba mu gis si résultat si kàttanu yàlla ak mbaaxam dañuy gis léeg-léeg Touba suñu mbokk Bawol Bawol yi daanaka ñu ci bëree bëri léeg-léeg sax dañuy faral di tooñ nit bu ñu gisee nit ku bëri ay doom bëri njaboot ñu daan koy wax xanaa garabu Sëñ Daali Njaay nga jël moo tax nga bëri doom sëñ bi secret njaboot bi nga xamante ni yàlla defal na la ko ndax léeg-léeg da ngay wax naan nit koo xamante ni programme wuñ ci moom doom bu ñëwee ñu defal ko loo xamante ni njaboot daf ko yomb ndax am na jigéen ñoo xamante ni mënatuñoo jur mais dañu dégg ne yor nga secret boo xamante ni bu ko nit ki jëfandikoo day jur rek ba am na ñoo xamante ni jotoon nañoo ménopause sax biñ jëflantee ak yow ci la leen yàlla defal loolee. loolu liñ la siy tontu lu wér la ndax am na si ñoo xamante ni mën nañuy sëy lu yàgg duñ am doom mën naa doon ci ku góor ki mën naa doon ci ku jigéen ki am na ñoo xam ne nii seen première doom buñ ko amee dañuy taxaw am na ñoo xam ne suñu amee seen deuxième doom dañuy taxaw am na si jigéen ñoo xam ne bu ñuy am doom dañuy sonn ba daanaka loolu moo leen di promettre maanaam ñu dem defi planique boo xam ne nii pour bañatee am doom léegi nag loolu ñu def buñ ko toppee am na ñum jigul mën naa dem ba daf leen di taxawloo waaye ki nga xamante ni yaay sëy te mënoo am doom wala góor gi nga xam ne nii man ni moom dafa oyof ba lim bi ci war a am ci misaal bu waree doon 20 doon 15 mbaa mu doon 17 nga xam ne kooku matul bu ñëwee insha allahu rabbi si kàttanu yàlla ak mbaaxam dañ koy defal ay ñaan yu wér yu wóor yoo xam ne boole ko ci alxuraan ak sunguf ak reen su ko jëlee nin ko waxee 24 jours la koy jël du génn weer wi si kàttanu yàlla bu dee mi ngi mook borom këram ñoo nekk waaw loolu moom te bu neexee yàlla yonent buñ ko defee ba noppi li ci gën a doon tawfeex mooy foo toll da ngay nef xanaa nga arrêté ko. da ngay def maanaam kon jur gu bëri gi waa Touba di wax kon loolu ngay dëggal nii. waaw moom daal lu wér la lu wóor la loo xam ne képp ku ko am. li fekk tekki woo galan bi teg ci suuf. si kàttanu yàlla ak mbaaxam moom foo toll da ngay am doom saa doom joo feral di nga jëlaat ëmb si kàttanu yàlla. Sëriñ Daali Njaay moom Sëriñ Alassane Njaay góor yàlla ku ne dégg na waajuram wi nga xamante ni mooy Sëriñ Alassane Njaay góor yàlla li nga xamante ni def na ko ci wàllum faj waaye li nga xamante ni def na ko ci doomu aadama yi daan xool nit ba mu neex la mu xool la mun la yow mii kat waroo am doom ci sa dund waaye di nga am doom loolee nag wax dëgg yàlla mi ngi ci jëmm ji toog moo tax waa Touba jox ko bopp Touba nag di dëkk boo xamante ni ku ñu xas ba gis ba bàyyi la xel rek xamal ne nit ku baax nga waaye képp ku ñuy ñëw ci yow rek xamal ne nit ku yàlla baaxal nga ndax ab jaayil dëkkul ci dëkk bu sell bi nga xamante ni fi lañ nekk nii di waxtaan ak yéen numéro téléphone sëriñ bi mooy 77 122 77 60 wala nga woo ko ci 76 842 74 72 Sëriñ Daali Njaay noo gisee dëkk bi Ousmane Sonko ñëwoon na ci dëkk bii di Touba Sëñ Mountakha recevoir ko waaye am ay wax yu mu ko wax ji nag am na ñu ci wax ne sëñ bi da ko doon yedd am na nag ñu ko gisee neneen waaye yow nan nga gisee politiciens yi buñ demee ba mel ne dañoo tiit wala ñu toll fenn fi daw làqu ci kilifa diine yi waaye daw ñëw ci kilifa diine yi au lieu de avant ñuy tàmbali coow li dem ci kilifa diine yi mais dañu bàyyi ba yëfi tàmbali rek bañ xaw a tiit seen bopp tëju ñu soog a seeti kilifa diine yi gis nañ tamit président Macky Sall démb mu ñëw fi nga xamante ni mooy Touba kenn xamul lu ko fi andi si woon waaye en tout cas sëñ bi recevoir na ko. waaw xam nga loolu liñ siy wax mooy ay sénégalais lan dëkk ci dëkk bi. boo ñu si laajee dinañ la sawar wax te suñu xalaat lan lay wax Macky Sall
ak ñëwam Touba yàgg na avant muy doon président la ba léegi. xam naa bu ma xuusee sax tam sama gars yi may seetaan mën nañ ne kii Macky la faral wala kii ndax yàlla suñ borom dogal liñ yëg la ñuy wax. yàgg na fii ñëw. kon su fi ñëwee du ne lu tax mu ñëw fi. waaw kii di Ousmane Sonko nag moom it ñoo ngi koy nuyu di ko siyaar moom it war na fee ñëw ndax taalibe la si liñ wax. comme nee nañ murid la taalibe Sëñ Tuubaa la. jàpp naa ne bu fi ñëwee dox si ay soxlaam waaye daal si sama xalaat am na ay coow yoo xamante nii su amee. wala boog boo xamee ne mi ngi am avant muy am ngay kilifa. war ngaa mën a jóg dem ci sa kilifa teel koo avertir wax ko. ngir boo ñëwee ñi lay seetaan it duñ ne kii kat dafa bàyyi ba bay wéy mbuus muy soog a dem. loolu it ñu ngi leen si jox xel ndax nit koo mën a doon ak foo mën a toll xelal la weesuwul. waaw waaye daal buñ mënee avant ñuy jotee wala avant ñuy kii ñuy ñëw di gisee ku baax ki moo gën ñu bàyyi ba problème am ñuy ñëw di sàkk suñu ndimbal waaw. sëriñ bi ñu gis ne Macky Sall am na jamono muy campagne am na kër gu mu taxawoon ñenn ci waa doomu aadama yi nee nañ foofu seen kër la ba tax na lii nga xamante ni dal na Sonko dama la ci andi laaj rek sama gis-gis ak sama xalaat la dañu gis Sonko dem Bignona am malaise ba ko fa gane si yow ngay sëriñ di kilifa di ñaankatu yàlla ngay laaj noonu loolu ana nan la demee sa gis-gis wala nga jàpp ne baatin daf ca laxasu wala zaahir la rek wala nit ku war a daanu rek la daanu. waaw du si ñàkk xam nga nag Macky Sall mooy président de la république ku mën a doon ak koo mën a ak foo mën a bokk am na si loo xamante nii li ma lay conseil mooy bul jéem a xëccoog moom ci côté boobu ndax lépp lu nit ki di jaay mu comme moom la fi yàlla teg rek comme moom moo nekk ci kaw jiite ñëpp am na si ñoo xamante ni kenn du leen laal lu leen yàlla may la ak ñu ne seen ginnaaw loolu nag li may xelal ñu bari mooy comme yàllaa ko fi teg nan ko may mu def liggéeyam waxtu wu mu fi paree waxtu wu mu war a demee si kàttanu yàlla moo ko xam mooy xalaat waaye bëri na si yoo xamante ni daal ku ko siy jéem mbaa ku koy jéem a maanaam faagaagal gisuma la mbaaw. su ma déggee sax dafa mel ne Macky kon dafa taxaw ci wàllu mystique. président de la république jeexal nay wax président de la république kooku mayug yàlla gi nekk si yow rek ak li la yàlla di dimbaleeg liy nekk si yow sans compter ñi nekk sa ginnaaw mën ngaa def lu nekk dara du la jomb ci wàllu gàllaaj ci wàllu xam-xam ak ci wàllu lépp te it ba pare beneen bi stop mooy président bopp kese du ko doon waaye daal nan yem si wax rek te bàyyi noonu te bañ a jëf loolu daal laay xelal ñu bari di ko conseil ñu bari. sëriñ bi wàllum taal doomu aadama Sëriñ Alassane Ndiaye góor yàlla daan ko def waaye ñu gis ne jamono ji njaboot gi bëri na macha allah waaye boo waxtaanee nit ñi dañ naan la seetil Sëriñ Daali Ndiaye moo yor secret ba moo yor couronne ba moo yor pouvoir ba moo yor la nga xamante ni moom la Sëriñ Alassane yoroon. ana looy tontu ñuy wax jooju lan nga leen di tontu wàllum taal doomu aadama lu jëm ci wàllum bayre ak wàllum yëkkati nit ki ak wàllum am-am ñu soog a dikk ci li nga xamante ni mooy kaaraange. waaw xam nga loolu moom lu wér la ndax sunu waajur yàlla suñ borom dafa dogal maanaam day ab murit di ab Baay Faal yaakaar Cheikh Ibra ba noppi yàgg Tuubaa lool kenn ku ne xamoon na digganteem ak Serigne Saliou. ba si man mii man si Serigne Saliou moo ma yar ci keppaaram laa jàngee alxuraan daaraam laa yaroo fa laa jànge fa laa defee lépp ñibbi si sama kër baay bi mu noppee ci man it bi Serigne Saliou noppee ci man ndigal lam ma jox mooy demal jàppale ji sa waajur ca lam nekk ñun loolu la ñu sëriñ bi gërëmee waaw loolu ak yeneen yoo xam ne du ma toog si télé di ko wax waaye ki nga xamante ni dafa tëju wala dafa wala mu bëgg ay këyit wala muy xëcc loo xamante ni xëccee na ko nu ne ñoddee na ko nu ne wutee na ko nu ne mu jafe ko moo xam ci digganteem ak ku muy bëgg moo xam muy nit ku weex mbaa nit ku ñuul wala ki bëgg wàllu kaaraange gu wér liñ ciy liggéey bari na ki nga xam ne nii dafa bëgg nag wàllu bayra ak lu ko taal yëkkati ay mbiram ba noppi fu aw turam àgg ay xéewalam àgg fa am na fi ki nga xam ne dafa bëgg bayra am na ci anam yu bari yuñ koy liggéey yoo xam ne ci sunguf ak reen la ak ci alxuraanu karim kin ko booleel mu bëgg ko lum ko sàkku ak lum ko bëgg yàlla xam ne ne mën naa la see jox boo xam ne boo ko jëlee juróom-ñaari fan sangat bi loo bëgg bayra doo ko àggale ngir lan coow li ngir nin lay tuddee ak yow foo romb nin lay bëggee ak nin lay bàyyee xel te bayra bu ànd ak ubbeeku ak kaaraange lay doon ndax day ànd ak ay laytaayam ki nga xamante ni dafa bëgg wàllu kaaraange am na si ay wokkuk lam yu nuy liggéey ay kundung njare tatay fatiha ay wàllu mag xàppu góor xambu góor bëri na si ay mbir yoo xamante ni yàlla xam na ne
kin ko liggéeyal mu jëfandikoo ko sig dundam amul yenn xeetu pakk-pakk yuy gàllankoor doomu aadama yuy dox muy dox ba taseeg moom dina wér dina ubbeeku dina am bayre dina am kaaraange te dina mucc waaw lii moom lim ciy def bëri na bëri goo xamante ni wax dëgg yàlla xajul sax si émission waaw. bi ñu ñëwee fekk nañ fi góor goo xamante ni mag la mi ngi bejjaaw waaye ak silmaxa la waaye li ñu jaaxal mooy dañ ko fekk muy bind nga ne ma kii ci wàllu alal rek lay bind bu may liggéey loo xamante ni pour nit ku tëju loolu ku umu gu metti moom mooy bind li muy bind ma jël secret ak garab yi ma koy booleel liggéey ko jox la ko nga ne ma lii boo ñàkkoon ba gën a ñàkk ci àdduna bi da ngay bokk ci ñi nga xamante ni dañuy am wërsëg laa bëgg nga xuusaat ci ndax Sénégal fi mu toll nii nit ñi soxla nañ li nga xamante ni mooy wërsëg. waaw xam nga wërsëg nit ki mënu koo am te si yaramam setul nit ki balaa muy mën a am lim am mu téye ko aw yaramam da koy ragg ba mu set wicc ba pare mu def ci wàllu ubbeeku ak luy téye alalam kii am par weer te lim am di fekkante ku nekk di ko jox kooku bu fowul yàqul mën naa am ñun ñi niy liggéeyal bari na fii domaine boo ma fi tuddal gis nga bayre bii ngay wax man bayre bi ma lay liggéeyal maa ngi koy bindee ci daa joo xamante nii juróom-ñetti ceet lay doon waaw ceet nag bu ma la ko waxee ceet du ma xuus ne la ceetu nangam lay doon ceetu nangam waaye daa jooju man yin koy togge ci lay xoosee daa jooju boole koog li ma koy booleel man liggéeyal la si bayre bi nga takk ko lii nga sangoo bu dee ki nga xam ne dafa bëgg ubbee ko wàllu alal ndax bëri na si ñoo xamante ni xëy na buñ gisee siñi daal yi bu jógee fii dem fii tey ñu jàpp ne xëy na lii lu muy jëfandikoo la waaye ñun buñ doon tëdd di nelaw sax xaalis duñu yëpp xam nga li waral loolu koo xamante ni sukk nga ci kanamu sëriñ Saaliw ñu koy siyaar muy sànni sa kaw ba nga jóg ëmb sa mbubb jox ko mu muñ ne la jëlal ku doomu borom Tuubaa jox doo ñàkk moo tax ku ñu toppandoo ci loolu juum bokkut ak yi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal nit ñi ñu koy jëfandikoo pour ñi nga xam ne nii seen wërsëg dafa taxaw wala ñi bëgg ak ubbeeku gis nga kayit yii gaa yi di wut ñuy jafe nga xamante nii fu nekk ñi ngi fay làmb bu teyee ñu joxe lii suba ñu joxe lii man boo ma am na nu ñuy waxtaane ma liggéeyal la ba nga jot say kayit nga soog maa jox li ma lay laaj bu dee télé bi nit ki judduwaal la dama lay faj ba nga wér nga soog maa fay waaw bëri na yu ñuy def yoo xamante nii wax dëgg yàlla doy na keemaan ndax wàllu ñaan fa mu nekkoon ba léegi mi ngi fi boo gisee lu bëri aajo ju bëri nit di toog ci sëriñ di ko ñaanlu wala mu koy wut mu jafe ko nin koy liggéeyee léegi la bu njëkk bik amutoon xaatim ci daa nga koy bind soo waxee wàllu kaaraange ñu ne la daa sàngam nga koy bind xalima nangam nga koy binde soo waxee luy dindi cat ñu ne la daa nangam nga koy binde xalima nangam nga koy binde soo waxee wàllu kaaraange ñu ne la wutal nangam daa nangam soo waxee luy ubbi ñu ne la wutal daa nangam man nag fa ko mag ñi tegoon ba léegi foofu laa ko teg ndax ku xam sama wayjur xam ni mu yëngu woon ci wàllu ñaan ak xam ñun fu nekk yàlla suñ borom dogal na dañ fay dem ci sunub gëstu te teewul li nekk suñ kër du jeex loolu nag boo gisee li waral loolu koo xam ne nit ñi daanaka àdduna dañ ne yow yaa ñu doy fu bari nit ñi di fa dem di ñëw di la jàmbat di la diis seeni problème waroo tëdd waroo toog saa su ne da ngaa war di gëstu bi ñuy mujjee déggante maa ngi ci àll bi xëy na jombul sax dinaa la jox vidéo yi nga dugal pour nit ñi mën a xam li ñuy wax waaye bëri na yoo xamante ne nii daal xam naa xajul si émission bi dañuy tënk rek pour ñi nga xamante ne nii maanaam ñoo bëgg egsi si ñun man ngeen ñun maa fekk Touba léegi nag comme maanaam mbas mi fi am tax na nit ñi dajaloo yi duñ ko taamu si suñuy kër képp koo xam ne yaa ngi Ndakaaru mbaa nga nekk bitim réew mbaa foo mën a nekk suñ waxtaanee ba déggoo soo mënul ñëw sama kër buñ déggoo fa nga nekk say garab mën na la faa fekk si kàttanu yàlla incha allah. sëñ bi sa kàddu gu mujj looy tàggatoo ak looy ñaanal askan wi lay seetaan ci MPROD TV. waaw xanaa di leen sant di leen ñaanal yéen ñii fi teew tey yàlla dimbali leen ba ngeen am seen yëfi bopp mbir mi di gën a yaatu di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi di sant suñuy soxna suñu njaboot suñuy wayjur bàyyiwun kenn di sant suñu xarit yi waaw ndax xam nga sëriñ ñaan dafa xaw a doy waar waaye boo limee ñu bari dina da nga naan dañ naan kon ndekki diw mooy ñaana diw wala diw moo tax nan ne suñu xarit yi rek ñu nekk bitim réew ak fu mën a nekk ñoo ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm lii nag am na ñu ko bëggul am na suñuy xarit ak suñuy malade yoo xam ne bëgguñ sax ñuy feeñ télé di wax wala ñuy wax si rajo ndax yàlla suñu borom dogal na ak kóllëre suñu diggante lu nekk ñi ngi ñu koy defal
ñi ngi yëkkati lu nekk di ñu jox waaye lii wut si koppar taxul ñu def ko lu baax dañ koy yaatal te mbir mi moo àdduna moo doxe nii maa ngi leen ci waxaale rek loolu ne leen li àdduna moo ko laaj pour nit ñi mën a xam fi nga nekk mën a am accès pour di jot si yow mbaa ñuy jëfandikoo say garab looloo waral ñuy def lii waaye ñoo ngi tuubal ñëpp di jéggal ñëpp di siyaar ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi tey ñu ngi woon fii ci diwaanu Touba dëkk bu sell bi dëkk bu màgg bi dëkk bi nga xamante ni fi la Alaaji Fàllu nekk fi la Cheikh Saliou Mbacké nekk waaye dëkk bi nga xamante ni Sëñ Muntaxa xalifa général fii la yeewoo yàlla na fi yàggat ànd ak wér ñu seet si woon jàmbaar ñaan kotu yàlla Serigne Daali Ndiaye doomi Sëñ Alsaan Ndiaye góor yàlla muy fajkat bu mag di fajkatu cosaan nee naa la mbokk yi tey dégg ngeen li nga xamante ni mooy gàllaaju mag ña dégg ngeen xamu ngóor dégg ngeen wokkuk lam waaye dégg ngeen li nga xamante ni mooy wallu mag galaaj gi nga xamante ni la sukaa bi ngoon a jëy isa jëy Fatim Penda bu ma saan dem ci xare ba war fasam ya nga xamante ni moom lañ ko daan roofal ba tubaab bi du man ci moom dara waaye ki nga xamante ni mooy sëtam bu baax ba di la jor Ngoone Latir Jóob yañ ko daan bootal ba mu moom Kajoor ak Bawal gàllaaj yooyu mbokk yi moo nekk fii lu baax la fi nekkoon du fi jug ku def lu fi ñu baax ña defoon nga am lu baax la mag ña amoon mbokk yi numéro téléphone sëriñ bi 77 122 77 60 wala 76 842 74 72 mbokk yi doon seetaan jotaay xam-xam ci MPROD jërë ngeen jëf